muy barrière yooyu l'islam dafa ñëw njëkk a combattre loolu nga xam ne moom la ñu tuddee al xujub mooy les obstacles al xujub mooy kiiraay al xujub mooy miir yi dox sa digganteeg sa borom fii ëg rek yaa ngi delluwaat ci suuf rek l'islam amagul lim bëgg si yow su ko defee loolu mooy li ci nekk fa tabarakallahu maa ngi doon wax ci solo imam Moussa ak yan bi ko yàlla yan te c'est évident ku nekk xam ne ni yàlla yan nekk ndax imamiya sol mantu imam loolu tuutiwul di wax ak ñépp tuutiwul jéggi frontière yépp lu mag la ku mënul jéggi frontière yam fi nga yam ba tey yanagun la yaa jàpp ne dañ la yan mais yanagun la ndax yàlla dafa wax rasulullah wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin sag yonent yamul rek ci presqu'île bi tudd jaziratul arabia presqu'île boobu di màkk yonent bi yàlla yónniwu ko woon foofu kese li kiy seede mooy jataay bi ak tey àdduna bi yépp même Arabie saoudite bi fa la famille saoudienne bi ak installé dañ ne ku fi gàmmu ñu indil la jafe-jafe toroxal la kenn musul xalaat gàmmu ci mag ci siècle bi ñu nekk ak siècle bu ñu génn ndax ñoom ay wahhabiste lañ ñoom bu ma tuddee wahhabiste ñun ñëpp xam nañ lan mooy wahhabisme foofu kenn musu fa xalaat gàmmu tey jii nag avec le nouveau prince Mohammed Ben Salman moo ñëw génn décret ne ubbi leen néegu yàlla yi ngeen màggal juddi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam وفي ربيع الأول ميلاد خير المرسلين أكرم بذاك الأفضل أهلا له ومرحبا سيد الورى محمد وعن شهر المولد شهر النبي الأحمدي شهر السرور المسجد أهلا له ومرحبا يا رسول الله سيدنا محمد بشرى لنا بشرى لنا أزارنا نلنا به كل المنى إلى الإله الزاهر يا رسول الله سيدنا محمد يا فرحة لذكره يا فوحة بنصره يا أجبا بأمره وبسرور الهادر صلى الله عليه وسلم بارك الله فتبارك الله maa ngi xaw a yàgg sax ci micro bi ñu jéggal ma rek ci loolu yal na yàlla fayal ñu suñu ndaw yi ñoo ngi am njort bu rafet bu kowe comme l'islam ni nga xam ne dañ ko tabax ci kaw njort yu kowe yu rafet loolu mooy li ci nekk maa ngi wax ne ci al mamlakatul arabia as saoudia muy Saoud di alu Saoud mooy la famille saoudienne tey jii ñi ngi màggal guddi rasulullah imam Yahya jazawullahu xeer mi ngi may dee léegi ne même en France même en France de communauté européenne
suñ waxee communauté européenne benn comité bu yaatu la ñoom ñëpp ñoo bokk benn monnaie bu tudd euro sauf Angleterre moom mi ngi sauvegarder xaalisam mais suñ tuddee Allemagne tudd France tudd Italie tudd Espagne tudd Autriche 40 pays nee na la ñeent fukki pays ñu bokk benn monnaie ñooñu mooy communauté européenne génne nañ décret ne désormais képp ku wax safaan képp ku wax bu ñàkk teggin jëmee ko ci jëmm ju tedd joodo ji rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dana la pénaliser mu ne loolu pénal la ya rasulallah waaw ma Maodo yaa ñu indil gàmmu fii àdduna ku fi gàmmu ci yow la ko gisee ya rasulallah waaw fa tabarakallahu jazawlaw xeer su ko defee nag yonent bu tedd boobu nag moom la ñuy màggal guddeem ci jataay bi teg ko ci ndigal nag ndax lu amul ndigal baaxul imam su amutoon ndigal guddi gi du amee réussite comme ni mu ko amee nii loolu doy na sëkk ci wane cëram moom imam loolu na doy na sëkk ci wane cër bi ko yàlla may ku àttanul nag kenn du la yan ndax kenn du jël poids bu lourd di ko yan ko àttanul koo gis yàlla yan ka dafa xam ni dafa àttan kon imam li mu doon na ko àttan na ko raison pour laquelle yàlla defal ko lii mu ko defal ci ne nañ woote màggal gudd rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam pour wax ci moom te wax ci moom mooy wax ci rasulullahi ndax xalifa la min xulafai rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam xalif la moom imam Moussa kon sooy wax ci moom yaa ngi wax ci rasulullahi ndax xasanatun la min xasanati rasulillahi bienfait la ci bienfait yi rasulullahi suñu waxee ci imam Mamadou wax ci imam Silla bul xool ne imam Silla la ñuy wax xoolal ne imam Moussa la ñuy wax ndax imam Silla xasanatun min xasanatihi ci ñi ko yàlla jox la imam Mamadou ci li ko yàlla jox la jataay bi ñu toog ñun ñépp ci ñi ko yàlla jox lañ pour mu mën jëfandikoo loolu mën a defar gàmm acteurs yi fi toog macha allah allahuma la adorru ci seen yëkkati yi ngeen doon yëkkati di tagg yonent bi ak ñi toog nii ñëpp ak ñi toog ci biti ak ci biir ñëpp teraanga la bu bokk ci teraanga yi suñu boroom bu mu terale yonent bi terale ko ki tax ñu daje fi muy imam Moussa il faut nga mën distinguer mën ràññee mën discerner bul xool Babacar Sylla mii wax bul xool imam Mamadou mii wax xoolal li nga xam ne moo fi nekk muy l'islam bi ak l'islam lan moo ko tax a jóg l'islam dafa jóg pour dajale jógul pour disperser l'islam dafa jóg pour teral doomu aadama jógul pour toroxal nit l'islam dafa jóg pour jox nit ki tedd nga mais l'islam jógul pour jox nit mu bañ a tedd suñu tuddee Babacar Sylla rek jàppal ne tudd nañ imam Mamadou ndax imam Mamadou mi honneur bi ak tedd nga bi ak teddu ngal bi ci moom lay dellu bu delloo ci moom dellu ci waajuram bu jógee ci waajuram delluwaat ci rasulullahi
perception boobu mooy li ci nekk. su ko defee nag l'islam wax na ne loolu mooy l'islam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam imam Yahya imam Sali Kan Sall fa tabarakallahu ñii ñooy ñi njëkk ci imam Moussa mu formel leen boppam jàngalal leen boppam yàlla dogal ñu mel ni ñu mel. kon imam Mamadou lépp lu fi waay def ak lépp lu fi waay wax yow lañ ko defal. bul xool Babacar Sylla ci imam Mamadou xoolal ne Babacar Sylla mii buy wax imam Mamadou lay waxal imam Moussa lay waxal. ndax sama nekk fii ak sama toogaay fii bi ko yàlla namee da ko jaarale ci imam Moussa mu cautionné ko. loolu rek doy na sëkk seede ci wane kii imam Moussa. doy na sëkk seede ci wax kan mooy imam Moussa. su ma toogee fii am espace ba jël micro di wax loolu da nga ciy gis dimension imam Moussa kowewaayu imam Moussa ci woote bi mu woote te ne l'islam bi diine la boo xam ne bi dafay boole. l'islam diine la boo xam ne bi dafay ñaw. l'islam diine la boo xam ne bi dafay yëkkati. kon yàlla na ko yàlla fay yiw. su ko defee nag wa ma arsala arrahmanu aw yursilu min rahmatin tas'adu aw tanzilu fi malakuti llahi min kulli ma yaxtassu aw yashmulu illa wa taha almustafa abduhu muxtaru almursalu waasitatun fiha yaalamu hada kulla man yaaqilu. loolu mooy li ci nekk. lépp lu am lépp lu xew lu jóge ci kaw ak luy wàcc ci suuf di yéegaat ci kaw lu global ak lu spécial bi ko yàlla nammee ki mu tànn mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ndax moo ñu waral ya rasulallah moo ñu waral. ndax moo ñu waral ya rasulallah yaa ñu waral. bu dul woon ak moom yàlla du amal neen. bu yàlla demee amal aduna ci rasulillahi la jaar. lu am moom la moo xam njanaaw yi mbaa doomi aadama yi mbaa jinne yi mbaa malaa'iku yi. lu am rek yàlla ko amale ci daraja yi borom tant bi. atale ñu def ji jokaw ñu màggal baayu Fatima ya rasulallahi kan du moom sayyiduna Muhammad. balaa nga xam moo mën gaaña balaa nga xam moo mën gaaña. bu ëllëgee bu yàlla waxee jaam ñi jóg leen tey laay atte jaam ñi. ku ne bu jógee dafay daal di tiit di paññi kenn du xam fu mu jëm ku dul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo mooy jóg ànd ak sa bopp waaye ku dul moom doo ànd ak sa bopp. ngir bés baat ni mu mel ngir bés baat nu mu xatee waaye baayu Fatima moom dafay jóg ànd ak sa bopp. yàlla ñu yàlla may rasulillahi rambuñu. yàlla ñu yàlla may rasulillahi rambuñu. ci barke moom yonent. barakallahu fikum fa tabarakallahu jazawallahu xeer. yàlla yàlla sàmm ko sàmm yi doon yëkkati kàddu yi yëpp. su ko defee loolu mooy li ci nekk ci solo rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. adduna bi yëpp ñi ngi ànd di màggal guddeem te màggale wuñ ko lu dul tudd ay jikkoom yu tedd
màggale wuñ ko lu dul feeñal mbaaxu yàlla bi yàlla feeñal ci moom bi mu fi jógee ak léegi mi ngi nekk 1444 di junniy at ak ñeenti téeméeri at ak ñeent fukki at ak ñeent bi mu gàddaayee makkatal mukarrama ñëw madinatul munawwara boobaak léegi c'est 1444 boo ñëwee fii ci cité bi tey ci guddi gi da nga naan yonent bi fii la ganee àdduna ñëpp arrêté nañ seeni nelaw gedd nañ seeni lal jóge ba Fuuta jóge ba Caaroy jóge partout ci Dakar yàlla ak beesal wóllëre ànd ak imam Moussa ci màggal guddi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama su ko defee nag yàggal naa ci micro bi maa ngi jël micro bi di ko delloo ci imam Yahya di jooyal suñuy cant ak suñuy ngërëm ci imam Moussa ak njabootam commencé ci imam Mamadou ak mboolem ku nekk fii ci gox bi di beral aussi remerciement spécial ci mboolem ku dëkk fii ci gox bi te jumaa ji làmbu la ci seeni taxawaay ci guddi gi war a mel ni mu mel loolu aussi mënuñu arrêté micro bi te waxuñu loolu xam naa bu ñu demee ba ci fin bi ku tudd doo àggale imam mais daal ca dëgg-dëgg daal mënuma tëb rek tudd benn nit te duma àggale ñeneen ñi ci des mais taxawaay yi daal yow xam nga comité bi organisé gàmmu gi xam nañu nit ñi guddi gi fi mu leen toll te li ko waral nag du kenn ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon yal na yàlla fay ñëpp nag salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatu